auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim yéen suñu mbokk internet ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk turam ak santam di leen jaajëfal si ànd bi ngeen ànd ak seen Ifada TV tey nag Ifada TV comme ni ñu ko tàmmoo def ak yéen di ànd ak yéen ci programme bi nga xam ne moo ngi am ci gox-goxaan tey nag ñoo ngi fi di Touba Guinaw Rail teg ci daara bi nga xam ne moo di Taysiroul Assir ñu amal benn bés bésu sant Serigne Touba ñu war a ànd ak suñu cameraman dégg leen suñu micro xool naka la ñu amalee bés bi fii ci Touba Guinaw Rail. Assalamualaikum warahmatullah sen Ifada TV ñoo ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay di leen ziar baax waaw yéen a ngi nii nag tey biir Guinaw Rail si cant Serigne Cheikh Mbacké Ifada yi nga xamante ne da koy woote sa ginnaaw tabaski rek ànd seeg daara Taysiroul Assir Touba Guinaw Rail mais rawatina mbokk taalibe yëpp nga xamante ne ñoo féetee jàmm gën Wakaam Tëngéej ba si Guinaw Rail gi waaw cant gi nag annuel la chaque at la waaw ñu si ànd ak sëriñ bi am si ndigal tamit di si sant borom Touba waaw di si sant borom Touba baax a baax ndax Serigne Cheikh Mbacké Ifada nettali nañ ci ay fëstan ne maamam Cheikh Mamadou Anta Bacilo borom Touba mos na kaa woo ne ko Ahmadou yaak sa njoon lépp lu ngeen def lu du ab cant am mooy la si yéen waaw te ñun nag si njaboot googu xeet googu lañ bokk waaw moo tax lépp luñ def rek te canteewuñu ko ku baax ki rek daanaka day xaw a warug loolu moo tax suñu lépp daa tënku si cant ku baax ki rek cant gi nag waaw comme niñ ko waxee sant Serigne Touba la ànd see mbokk taalibe yëpp rek waaw te bu ren gi moom dégg nañ li si Serigne bi wax waaw dégg na li si Serigne bi wax mu ne nit mën na see ñëw sax yëkkati ab si misaal yëkkati benn bant rek am si lu mu bëgg waaw kon cant gu fees ay ngërëm la cant gu bëri ay yiw la waaw te Serigne bi soññe na si bu baax a baax ba mu ne lépp lu mu am rek wala lépp lu nga xamante ne moo ko gënal cant gii la waaw te bu ne lépp rek lépp ngi si biir waaw bu ne lépp rek lépp ngi si biir lépp lu mu mënti am cant gi moo ko gënal kon nag ñoo ngi si woo ñëpp mbokku jullit yi rawatina mbokk taalibe yi ñu ànd seeg murit yi rek te xam ne waaw sant Serigne Touba la daal salaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf. salaamaaleykum wa rahmatullah soxna si ñu ngi lay ziyaare bu baax di la jox sa wàccuwaay di jiital si nuyoo bi ak siyaar bi Serigne Cheikh Mbacké Ifada suñu yaakaar yi tey ak ëllëg di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér ñu ngi ziar mbokku taalibe yëpp di ziar ñi bokkal liggéey bi ànd ak ñoom ku mel ni jëwriñ Fallou Mbodj mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi di siyaar jëwriñ Mam Lamp jëwriñ moo seen di siyaar képp koo xam ne ñu ngi nekk si waañ wi ñu ngi lay siyaar di la ñaanal xam nga di la encouragé di wax ne liggéey bi daal mu ngi nii xëy nañ def nañ ndekki ñu ngi ci añi fi mu nekk si añi lañ nekk ñu ngi ci programme añi di ñaan yàlla nag mu teel a pare ñu jébbal ko sëriñ bi pare tegaat suñuy reer jëm guddi incha allah si kàttanu yàlla waaw. Fatou ñu ngi lay ziar yow di la ñaanal bu baax di la wax ne yow moom da ngaa bokk ci waañ bi da ngaa bokk ci liggéey bi comme ñun waaw liggéey bi ni ñu ko amalee mooy dañoo xëy démb la ñu tàmbalee togg defar ay mbaxal yu neex yu saf guddi gi xëy tey jublu ci añi defar ay ceebu yàpp yu neex ñu ngi ñaan yàlla mu teel a pare incha allah ñu jébbal ko sëriñ bi suñu noppee dañuy tegle di jëmale guddi incha allah wéyal liggéey bi ba keroog cant gi di pare ñun ñu ngi fi ñun sëriñ bi rek la ñuy déglu waaw sëriñ bi rek la ñuy déglu moom la ñuy liggéey sëñ Mbàkke rek la ñuy liggéeyal moom la ñuy topp waaw di Cheikh Ousmane naan moom la ñuy topp liggéey bi daal mu ngi nii waañ waa ngi nii góor yàlla yaa ngi nii jëwriñ yaa ngi nii ku mel ni jëwriñ Maam Lamp ak jëwriñ Fallou Mbodj mi nga xam ne moo jiite liggéey bi ñun topp ci ginnaaw amal liggéey bu rafet bu sell bu rafet waaw ñu ngi ñaan daal yàlla tamit aussi mu may ñu fekk kay at yu bare si barke Cheikhul Khadim mi ñu yaakaar ñun ñëpp waaw. taalibe li ma leen di dénk mooy ñu gën a jàppaat liggéey bi te yàlla rek tax parce que sëñ Touba la ñuy liggéeyal te sëñ Touba ku koy liggéeyal amul tànki ginnaaw maa ngi leen di ñaax di leen encouragé ñu gën a jàppaat waañ bi gën a jàppaat liggéey bi xam ne lii day firndeel na rek liggéey baa ngi dox
wax dëgg yàlla waañ bi muy door a commencé ñaar lañ woon xaw ma ñett soo xoolee tey waañ bi di nga xam ne liggéey baa ngi dox li may soññ sama bopp di soññ mbokk taaliba yi mooy ñu gën a jàppaat liggéey bi gën a téewaat liggéey bi gën a jàppaat gën a amaat pas-pas te waajal màggal gi ñu jëm nañ waajal màggal gi parce que ñun waa Xidmatul Xadim màggal suñu yëf la dañ cee war a def lu rëy maa ngi soññaat mbokk taaliba bi den wax nañ waajal màggalu Touba bi incha allah barki Cheikhul Khadim ñu fekk ko ak jàmm. te bi ma am mënu ma ko sax génne dafa rëy lool man lii dama ko bëgg barki Cheikhul Khadim démb rek am na ku ñëw fekk ma sëgg di boyal ñoo bokk bërëb bi ñu nekk di liggéey bi mu ñëwee dafa sëgg di xool ne maa sëgg mais sëñ Touba bu wootee ñun dañuy bàyyi suñu lépp te mbégte bi ma am mooy dama ñëw fekk fi mbokk taalibe yëpp ñu gën ma bëgg liggéey bi gën ma ñime liggéey bi gën ma tàmm liggéey bi gën ma sawar moo tax maa ngi encouragé ñëpp di ñaanal ñëpp waaw ñu gën a góorgóorlu gën a jàppaat liggéey bi ñun daal kontaan nañ. asalaamaaleykum mbokk taalibe yi ginnaaw bi ñu santee yàlla jël ci yeneen bi tedd ba di santaat Serigne Touba bu wér maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp di santaat suñu kilifa suñu wasila nii Serigne Mbacké Lo borom Ifaale di ko ñaanal mu yàgg fi loolu tëwét ba lépp lu mu bëgg suñu jëmm yi rek mu am lu kawe njot waaw ginnaaw loolu rek ñii rafetluwaat liggéey bi nga xam ne nii rek moom la ñu dénk fii nii si waañ bi nga xam ne maam mbokk taalibe yi ñu ngi fi dem ba tey maam di fi liggéey bu mucc bu am solo di ko def addiyee maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp ndax ñun moom maam ngërëmal yàlla rek moo ñu ñor ak Seera Fall waaw ginnaaw loolu nag ñu ngi santaat yàlla bu wér a wér rek nga xam ne maanaam comme li ñu waxante woon ak suñu mbokk taalibe yi rek daanaka añ bi dañ ne woon du naage te ñu ngi ci waaw depuis boobu ba tey ñi ngi rayante pour bañ añ bi naaje comme ni ko sëriñ bi bëggee rek noonu lañ koy defee mu mucc ay rek ñu daal di ko koy jébbal daal di nekk si reer yi ñu ngi tuubaat bu baax nag si kàddu yi. waaw wàccaay cant gi depuis bañ koy kii ba tey ñu ngi ci waaw ànd ceeg soxna yu baax yi nag nga xam ne buñ gëstoo gis leen rek suñu xel day gën a dal depuis boobu ba tey ñu ngi ci di ci def lu mucc ay waaw di leen kiiwaat bu baax di leen ndokkeelaat bu baax daal ndax daanaka nit moom boo jiitee ay ni gëstu gis leen rek maanaam da ngay gën a amaat kii. programme waañ bi ginnaaw bañ ci jiitalee suñ jëwriñ Fallou Mbodj ndax daanaka moom moo ne si waañ bi ak suñ jëwriñ buuba mi nga xam ne boobu ba tey ñu ngi ci di kii def lu mucc ay daal ñoom leen jiital suñ kanam rek topp seen ginnaaw waaw nga xam ne ñoom moom buñ leen jiitalee rek waaw duñ kii daal daanaka ñun moom ñu ngi seen ginnaaw bu wér a wér di rafetluwaat kii bu baax taxawaay bi am na solo lool macha allah. ba ñuy kër-këree kay xare kay wasal ma ngay jaamu yàlla ka way yonnenam ba ñuy bëgg dongo ka wuti njariñ ma ngay bëgg yàlla ka sellal jëfam ba ñuy fokki juddoo ka fàgguy alal ma ngay fonk diine ka fàgguy yaram ba ñuy la ilaha illallah
lu tax nag ñu ne ku tedd gi toog maam Cheikh Fall ak teg ko fu kawe ak maanaam génn ko ci biir nit ñi ba doon tudd turam waaw ab sëriñ kat boo bëggee jëriñ ci ñoom bu ko xoolee yow jëmmi doomu aadama bi nga yor bu ko xoolee jëmmu jooj loolu ñoom suñu borom génne leen ci doomu aadama yi ñoom bokkuñu ak ñun ku mën a xool sa biir daa am lu ma leer bëgg a leeral foofu rek ku mën a xool sa biir xool sa biti di xam sa lépp nga xamante ni maam sa dara du ko xam maanaam boo pepp dugub boo ko jëloon teg ko sa loxo yow mii nit ki di tiim pepp dugub bi te xam fu nekk fu mu féetee ñoom noonu lañ tiimee jaam ñi xam jaam ñëpp ba mën a jaar ak ñoom barab kon maanaam ab sëriñ mënta ñàkk ci doomu aadama bi jamono ji nag dafa doy waar ku ko am ku ne te nga am ko mot seexu kaamil santal sëriñ bi nag am na ay wax am kàddu buy wax mu ne yaral xafaaya bi xal bi saayiratan nee na nit ñi ku mënta xool nit ñi xam leen rek na nga maandu ci na nga maanaam na nga leen moytu mu ne bëri woon na ku jëm ci yàlla morom nitam ni moom moo ko yàqal te jamono ji moo fa bëri li ma jublu wax mooy am kilifa lu baax la te ñun am nañ ko muy ku tedd kii toog war na noo sant bu baax jamono bu nekk nag ak bis bu nekk ak saa su ne daa am ko Serigne Touba di womat ci jaam ñi te jamono ñu doon Serigne Touba moom la womat ci biir jaam ñi Serigne bi nee na
xamewul taalibi ak soppe daa mat a leeral nee na jëpp lay jariñ mu dellu ne maanaam xamewul kii maanaam ki jébbalu ci moom ak ki jébbaluwul ñëpp lay jariñ waaye jébbalu daa gën a wóor ki jébbalu ak ki jébbaluwul du ñu yem sëriñ bi dafa baax moom foofu la nekk waaye njébbal dafa am solo doomu aadama mu nekk war na am kilifa ginnaaw boo ko amee nag nga koy liggéeyal liggéeyal bi nga koy liggéeyal loolay tax nga baax loolay tax nga sell te sëriñ bi lenn moo ko fi indi muy setal suñu xol sellal suñu xel setal suñu ruux bañ ba marale ñoog yàlla da nga gis ko xam ñun mboolem ñu si bëri jaaruñu dara jànguñu bee te boo leen tegalee alxuraan ñu jàng ko boo leen tegalee xasida ñu jàng ko boo leen xoolee yaakaar ne dañoo dund daara ati at te moom mii moo ko def si jëmm yi te loolu yombut ku mën a jàpp ay nit di leen yeggale ci yàlla ci di leen di tëj kooku am na loo am ci yàlla doole yàlla jeng ci yow ñun ñii ñëpp suñu sóobu yàggut waaye boo ñu xoolee da ngay yaakaar ne dañoo nekk si yoon bi ay ati at bis bi ñuy dem di yóbbul xar yi Cheikh Daam xar yi mu du yóbbul sëñ bi dañoo tasante benn magum taalibe mag la dañoo tasante di dox sali mu téye sama loxo ne ma xanaa waa kër sëñ Modou Aminta Fall am na ko mu tudd xanaa waa kër ñooñu ngeen ma ne ko ñun de kiñ naan Serigne Cheikh Mbacke Lool Ifada mooy suñu Serigne ma wax ko càllale ma wax ko waajuram ki maam sëñ Cheikh wax ko sëñ Baara wax ko Mamour Anda Bacc mu ne ma daanaka benn la waaye da ngeen a nduróog ñooñu te loolu Serigne bi la Cheikh Fall bu mu def suñu moo waral loolu te ñun biñu demaatee Serigne bi di yóbbu xari moom dafa tuddaat jëmm ji waa ji tuddoon foofu moom dafa tuddaat kooku foofu ñu génne maanaam ko Cheikh Dame kee de ku mu tuddoon moom la Serigne bi tuddaat di wax ci Cheikh Fall waaye moom daf ne fu ngeen ma tuddee ma teew loolu firnde na ko fu mu ay tuddee ma teew la wax fu mel noonu ku fa am da nga koy jàpp te nañu góorgóorlu ci Serigne bi tey jëfe ay ndigalam Serigne bi teg nañ ci yoon bu leer nañ teg nañ ci yoon bu set wicci teg nañ ci yoon bu amul benn gàkk teg nañu foo xamante nii ku ci ne kenn mën laa te am yàlla kenn mën laa te am ngërëm di nga maanaam di nga cëru bay cëralaate am na ko keroog fii nee na cër yi maam li ma Sëñ Tuubaa jox fexe leen see jot cër yi ma Sëñ Tuubaa jox fexe leen see jot waaye nee na ngërëm maanaam xel mu rëy du ko maye wax jooju laajte leen ko ñu wax leen lan lu muy firi laajte leen wax jooju ku maanaam ku ci nekk na nga dem laajte ku xam mu wax la wax boobu lu muy firi nga xam ko daf ne ngërëm borom xel mu rëy du ko maye nee na boo amee ngërëm ba noppi nee na xel mu sell moo koy téye te looloo wér ku si nekk boo fi jugee na nga ko laajte ji nga fexe kaa xam loolu mooy mën a tax nga góorgóorlu bu ñu tirise bu ñu tappale bu kenn kii foofu la ñuy daanele kàddu gi di jottali kàddu sëriñ bi nee na sant na leen bu baax a baax te dellu na ne bis bii bokk na ci bis yoo xamante ne moom yàkkamte ne bis bi ñëw dafay moom day yàkkamte nee na bis tan tabaski yi ñëw ndaxte nee na sëñ Tuubaa la wax ci boppam nee na sëñ Tuubaa ci boppam yàkkamte ne bis bii teew dégg leen wax ji nag wax dégg la laaj sëñ Tuubaa la wax nee na sëñ Tuubaa ci jëm boppam yàkkamte ne bisu cant gi teew te loolu lu rëy la te sëriñ bi wax na ne maam bis bi ku ci maanaam nee na ku ci for bant sëñ Tuubaa moo lay fayal boppam te sëriñ bi dellu ne sëñ Mbàkke maa ngi déglu sax ci ma tudd tedd kii toog nee na maanaam bis bii nii bu ñëwee ñun ñëpp dañoo war a miraasu def si lu ñu mën ak lu ñu mënut ñi siy dox di si sondu day xam nañ li si nekk te sëriñ bi la kon bisu cant gi na ngeen xam ne sëriñ bi lu mu fonk la sëriñ bi dem na ba ne bis bii moo gënal bépp bis bu mu mën a doon ba ci bisam bu muy def Touba sax nee na sant gi muy sëñ Touba fii moo ko gënal te ku na xam na ne sëñ Touba jamono yi ñu toll sëriñ bi wax na ko fi démb nee na jamono bu nekk daa am ku yàlla du wuyu am ku yàlla nangul nee na jamono ji ñu toll sëñ Touba la yàlla nangul sëñ Touba la yàlla wuyu lépp lu waaye di am ci yàlla te jaarut sëñ Touba am googu wéru cër bu waaye di am ci yàlla góor yàlla bu mu mën a doon sëñ Touba moo la koy jox loolu leer mu dellu ne na ngeen roy Seera Fall ndax maam Seera Fall mooy buntu bi
te nee na képp kuy liggéeyal Sëñ Tuubaa te jaaral Seex Faal doo am dara sëñ maam ku tedd ki woon nañu yoon bi maam tegtal nañu ko wax nañu ko ba mu leer nañ kon ñun ñi nañu góorgóorlu sëriñ bi ku fonk bis bi la ku bàyyi xel bis bi la te lu ci waay jëf sëriñ bi nga maanaam nga indi ko ci moom ak nga jëf ko sëriñ bi xam na ko li Cheikh Moussa yor te génnewu ko ci cant gi ak li keneen yor ci génne ko ci cant sëriñ bi dara ump ko ci dara ump ko ci wax naa ko am murid léegi ma ne ko ab kilifa de boo demee jébbalu ci moom te yow nga jàpp ni xamul ci yow dara demal feneen lu leer la kii dara umpuñu ci ñun dara maam moom ñun suñu dara ump ko wax na ko nee na li ngeen may nëbb li ngeen feeñal yéen ñu feeñal ñun liñ koy nëbb la gën a xam wax yooyu noonu dafa mot a bàyyi xel nañu góorgóorlu lu baax te it buñ def saa bu sëriñ bi nekkee bu ñëwee soow ñu sol suñuy balaat takk suñu ndigg mel ni ku am ay aal bu sëriñ bi demee nga suñu waat balaat bi teg fële nekk ci la neex yaa ngi nax sa bopp yow ak koo mën a doon lu waay mën a nekk liggéey suñu Tuubaa moo ko gën lu waay mën a nekk lii ñu nekk wallaahi moo ko gën nañ ci góorgóorlu bu baax nañ jàpp ku tedd kii toog lépp moom la lii lépp moom la te nee na liggéey bi tàmbaleegut te nee na liggéey bi ci kanam la jëm bi ilaa yawmi diin nee na liggéey bi ci kaw la jëm du wàcc mukk nee na lii fondement la te fondement des koy suul kon tàmbaleegut yéen ñi ne ci lañ góorgóorlu te bu kenn yàqam ci bu kenn dugg ci lu sëriñ bi yëgut bépp murit fa nga féetee balaa ngaa dugg ci dara ak lu mu mën a doon waxtaanal sa jóoriñ te maanaam ak ku mu mën a doon bu ñëwee di la wax ak lu mu la mën a wax balaa nga xaa jox sa kàddu ba ci si dugg wax ko sa jóoriñ wax ko sëriñ bi tànk waxu la dara bu ci mës a dugg ba bari di rëccu ëpp naa def te sëriñ bi maandu na maandu boo xamante ni loo dugal sa bopp da ci maandu ndaxte bëggul lool kenn moo tax lu mat a bàyyi xel la kon nañu ibbi suñuy xel yi maanaam tijji suñu bët yi te firi suñu nopp yi nañuy dégg sëriñ bi nañuy déglu sëriñ bi da koy dégg moo am solo dégg képp am solo kon nañ góorgóorlu bu baax sëriñ bi sant na leen yéen ñëpp sant na leen bu baax ci taxawaay yi addiye ji taxawaay bi depuis boobu ba tey ñëpp gis nañ ni maam gars yi nu ñu àndee ci cant gi rawatina seex yi ak mboolem ñi topp seen ginnaaw ñëpp dañoo def benn mobilisation bu am solo maanaam li ñu am si cant gi ren mosuñu ko am si cant nga xam ne laataa ñuy wax cant gi la sëriñ bi feeñalal ñu xéwal goo xamante ni da leen lii mën naa cant ba màggal ñëw sax nga doole ko si addiyee yóbbu ko te ren bii nii ci la loolee am te kenn waragul ko lul sëriñ bi ma nee ko sëñ bi de dañoo bëgg am ab gàtt ren nag daf maa ree man sama bopp bu mu reewee tiit naa mu ne ma sëñ bi loolu du dara sëriñ bi ab gàtt la ma wax mu ne ma loolu du dara lu yomb sëriñ bi la te lu raw loolu mun nañ kaa am kon nañ góorgóorlu bu baax dañoo xam ne daal sëriñ bi bëgg na sant leen te gërëm na leen xolam sedd na lool xol bu sedd de man biir na ma ne xol bu sedd moo tax mu waxut xolam sedd na ci ñun lool ci ànd gi ñu ànd sëriñ bi ñun mënuñu kaa jox lu ko yéem du alal du lenn luñ ko mën a jox lenn képp lañ ko mën a defal mu bëgg mooy ñu ànd ngir jëmmam moom ñu ànd ñun ñëpp liggéeyal Sëñ Tuubaa ànd maanaam képp ku si nekk sa morom itte bu mu am yow sa jëm bopp itteem boobu na la gënal looy dox ba loolee saafaraw ñun sëriñ bi loolu la def si ñun wax naa ko seex yi démb mu ne ko yéen seen bis yi su ma si demee damay mel ni maa ko moom dinaa laqatu di ci def yoo xamante ni yéen sax du ngeen ko xam ci soññe wala ci bëgg jaam ñëpp ñëw te ñun ñëpp foofu la ñu war a nekk ku ci nekk sa morom lu mu am na nga ko gunge ba loo ci am nga defal suñ Mbàkke mi wallahi loolu la bëgg si ñun maam doxin wii nii ci moom la bàyyeekoo moom la lépp moom la moo ko wax de moo ne lu waay mën a xewleeti bu ngeen ko mën ta jox na ngeen def yéen ñëpp na ngeen mobiliser te demal ko ba mu ko waxee ba tey looloo ngi am te loolu moo gënal sëriñ bi te it ku ci nekk tamit da nga bàyyi xel lenn maanaam nit booy ànd da nga ànd ak koo bokkal pas-pas booy àndal ak ku baax booy àndal ak koo bokkal gëm-gëm loolu tam ñu ngi leen koy bàyyiloo xel kuy bul ànd ak mukk ku desedi wala ku ñàkk xel wala koo xamante ni wóor na ne boo ànd ak moom mu dugale ci ay tooxi doon bul ànd ak moom ànd ak ku baax rek moo tax te sëriñ bi boole nañu boole koo xam ne ku ci nekk sa mën ngaa jëriñ sa morom kon nañu góorgóorlu baax te ñu xam ne sëñ Mbàkke sant nañu
wóor na suñ Tuubaa ni mu ko waxee ni mu ma ko waxee moom man mënu ma kaa waxee noonu ni mu ma ko waxee man mënu ma kaa génnee noonu ndaxte diis na ci man waaye na ngeen yëg ni sant na leen na ngeen yëg ni sëriñ bi bëgg na na ngeen yëg ni kontaan na lool ci jëf ji kontaan na ci ànd gi ànd kontaan na ci lool bis bii nag guddi gi bisug sant la te sëñ bi dafa woote ngir ñu ñëw santale ko Sëñ Tuubaa loolu ma sant Sëñ Tuubaa dafa kawe de lu màgg la Sëñ Tuubaa màggal gi yàlla la ci sant yàlla la ci sant Sëñ Tuubaa yàlla lay sant dafa ne ñëw leen ngeen gunge ma ngeen santale ma yàlla waaye moom daf ne da ngeen ñëw santale ma Sëriñ Tuubaa te sant gi muy sant Sëñ Tuubaa day sant Sëñ Tuubaa la ko Sëñ Tuubaa defal kon ñun ñii nañ xam ne li ñu am nii lu rëy la sëriñ bi nee na cant gi moo ko gën a lépp kon bis guddi gi tamit nañ ñëw taaral ko ba mu taaru duruskat yi ñoom Moustapha Loum maam nañ moytu ba tamit di nekk ci ginnaaw baas wala maam sëriñ bi nekk ci biir baas di soññe ngir ñuy soññ jaamu yàlla yu dugg loolu lu mot a moytu la ab taalibe kat da ngaa war a moytu yenn yi lu lay lor da ngaa war a moytu bisu tay bii nii ñii durus ne ku nekk na jaayante toog ci biir baas bi te doo ko génn tant que sëriñ bi jugul génn soxna yi tamit noonu soxna yëpp tey na toogaay bi sell taaru rafet lool ñu jàng xaside comme ni ko sëriñ bi bëggee sëriñ bi loolu la bëgg tamit ñu bàyyi ci xel ñuy ànd ak dal surtout dal gi ci baas bi ñu ngi koy sàkku ñëpp bu guddee ku ci nekk na nga ànd ak dal bu baax ku ci nekk booy ñëw na nga yor sa kurus ku mënta jàng xaside indaaleel sa kurus ku mën a jàng xaside indaaleel sa xasida ndaxte sëriñ bi kat Sëñ Tuubaa lay dund alxuraan ak xasidaam bi amul leneen lu muy dund lu lii te sëñ ku tedd gi toog lii la bëgg te li mu bëgg ni nañ ko ko bëggalee kon guddi gi maa ngi ciy sonn ñëpp ku nekk na nga jaayante boo ñëwee toog bul génn baas bi tant que sëriñ bi jugul génn baas bi ñu ngi koy sàkku ñëpp te loolu bëgg-bëgg sëriñ bi la kon ñuy durus buñ ñëwee nañ féetewoo durus soxna yi durus noonu kasaalika ñuy jàng kuréel jàng mbooleem nag ëtt sëriñ bi képp koo xam ne kuréel nga boo kuréelee ba pare fexeel na nga fexee ba bul génn baas bi ñoo toogaat kon loolu dañ koy soññ seex yi nga xamante ne ñoo jiite mboole ku ci nekk ba soññ ko say ñoñ ñu bàyyi ko xel ndax sëriñ bi noonu la koy bëggee kon nañ ci bàyyi xel bu baax te nga xam ne daal sëriñ bi sant na gërëm na leen te bëgg na ci yéen kon ñu ngi jégal bu baax ci kàddu gi gudd na lool te jaxasoo na ñun nag daa am lu ñu mbokk internet yi ñu ngi leen jaajëfal bu baax si ànd bi ngeen àndoo seen Ifada TV comme ni leen ko waxee woon nag tey dañoo àndoon ak seen suñu caméraman dékk suñu micro ñi nga xam ne tey jii ñoo nekkoon fii si Touba Guinaw Rail ci bés bi nga xam ne tey jii moom la ñuy amal ci sant Serigne Touba ñu ngi leen jaajëfal bu baax ci ànd bi ngeen àndoon seen Ifada TV di leen jox di daje ba beneen yoon incha allah ak ci yeneen émission